salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuy naa ñépp. am na mbokk mu doon sàkku ñu waxal ko ci persil, wax ko yenn njëriñ la persil am wala yenn ci ay njëriñam moom persil. Persil nag dafa boole ñett: condiment la, herbe aromatique la, waaye ñam la bi nga xam ne dafa bokk ñi tuddee super aliment. waa kay condiment la ndax day safal, herbe aromatique la, ñax la, mooy ñax yooyu am ànd ak xet bu xaw a fort wala xet bu neex, te it dafa bokk ci ñiy safale. waaye super aliment la. Super aliment nag du ñam mu ne lañ koy tuddee mbir wala ñam fruit wala légume wala yi ngay tudd épice wala yi ñuy tuddee condiment. ngir ñu mën leen tuddee super aliment dañuy boole ñett. day doon li ñuy jëfandikoo ci wàllu li ñuy lekk lay doon, day bëri vitamine ak minéraux, day faj. ñett yooyu bu dajee ci yi ñuy jëfandikoo rek da mën nañ ko tuddee super aliment. waaw te persil kon dafa bokk ci yooyu. wax naa fi léegi ne lu bëri vitamine la ak minéraux, calcium bi ci nekk ak vitamine C ba ak yeneen xeetu ferñeent am nañ solo. waaye li ëpp solo ci persil mooy ferñeent bu ñuy tuddee ab épigénine. waaw épigénine ferñeent bu am solo la, te persil da cee am lu bëri. loolu moo ko jox njëriñ. waaw moo tax persil mën a dal ay neer soo koy jëfandikoo mu dooleel sa système immunitaire, baax ci stress, baax ci yenn cancer yi. waaw épigénine boobu ferñeent bu am solo li nga xam ne suñ la waxee mi ngi ci ñam rek xamal ne ñam boobu boo koy jëfandikoo mën ngaa mucc ci yenn xeetu cancer yi ba faw. waaye bu fekkoon benn cancer ci yow, lii ñuy wax nii dala koy fajal. nga déggee ci ne persil dafa bokk ci ñuy traité yenn xeetu cancer yi, waaye dafa bokk sax ci yi leen di prévenir yi nga xam ne boo ci bëggee fekk, boo ci bëggee mucc del faral di jëfandikoo persil. ndax persil dafay baare li ñuy tuddee les radicaux libres, mbir yooyu nga xam ne ñoo lay dugg ba def gàmm ci sa yaram bi, gàmm yooyu ñu tuddee tumeur maligne ba mujjee soppeeku cancer. persil dafa leen di dogaale. waaw persil ku ko tàmmal sa yaram da nga mucc ci cancer yu bëri. waaw persil dafa baax ci diabète. waaw surtout ñi amee diabète bi ñuy tuddee diabète de type 2 dañuy jëfandikoo persil. persil dafay aare ci tawat bi jàpp rein bi ñuy tuddee insuffisance rénale. wax mu persil da koy faj ba mu wér, mais da ciy aare. maanaam yow mi ko amagul, soo tàmmee jëfandikoo persil dina tax sa rein yi di fonctionner ba nga mucc ci lu mel noonu. waaye bi nga xam ne moom moo tudd calcul, di nga xam ne ay donjale yi nekk ci rein yi, kooku persil da koy faj. waaw maanaam ñu ne la sa rein yi dafa am donj yi ci ne, ñu koy tuddee calcul, muy jàngoro ju métti. del jëfandikoo persil mu fajal la ko ba faw. ñi amee goutte, jàngoro yi ñuy tuddee goutte, persil mën na ci dara. ñi am yi métti di jëfandikoo persil da koy faj. wàllu estomac, tawat yi jàpp estomac, persil mën na ci dara. ki ñu wax ne da nga amee cholestérol bu bëri ci sa yaram, persil mën na ci dara. waaye persil boo seetloo boo koy jëfandikoo ni mu waree, da ngay tuur ndox lu bëri, dafa lay tuur loo ndox, ngay tuur ndox lu bëri. loolu bénéfice la. boo koy def day dindi say mbalitu yaram, waaye day su la fekkoon ngay amee hypertension dala koy fajal. waaw ndax persil lu baax la ci tension bi yéeg, lu baax la ci ñi nga xam ne dañoo am cancer bi jàpp wenn. moom garab bu ci am solo la. waaw lim naa léegi, wax naa léegi ne ay cancer yu bëri persil mën na ci dara. waaye cancer bi nga xam ne mooy jàpp wenn, ñi ko amee rek waaye nañ jël persil di ko jëfandikoo. waaw luñ mën a traité woon nag baax na, waaye persil buñ ko ci xeeb mukk. waaw persil dafay aar xol, dafa lay muccloo ci taw ji jàpp xol, dafay faj tawati yax yi. am na biñ ci tuddee ostéoporose, bu dee amee nga ko dala koy fajal. bu dee amee woo ko, boo tàmmee jël persil mën nga cee mucc. ostéoporose nag li ëpp mag ñi lay dal.
mandarga bi mooy say yax ñooy déformé waaw moo tax nga gis nit ku jubban kocc jëm mag sëgg waaw wala tànk yi mel nii lu xaw a weng te melul woon noonu jàngoro jooju moo koy def ostéoporose. persil day tax ngay reesal dafay dindi xet bu bon ci gémmiñ booy jëlee persil di ko saxame rek bu dee sa gémmiñ day fa dem xet bu naqari da koy dindi. baax na ci biir buy métti baax na ci seere moom persil baax na ci ki nga xam ne dafay bàyyi ngelaw lu bari te feebar la ci moom waaw kooku persil baax na ci. persil baax na ci ki nga xam ne dafa am jafe-jafe gis bëtam leeruñu persil di ko jëfandikoo baax na ci coono yaram baax na ci ki nga xam ne dafay faral di wér cekk bu tëddee nelaw da koy xaw a të waaye persil dafay neexal xel waaw dafa bokk ci njëriñu ferñeent woo nga xam ne lu am doole la te mi ngi ci persil ñu tuddee ko abigénine te ma koy wax sànq dafa bokk ci njëriñam ferñeent woo fuñ la ne am na ko rek loolu soo koy jëfandikoo dafay neexal xel moo tax persil ki nga xam ne xelam neexul baax na ci moom. ñi amee cataracte dañ leen di digal ñuy faral di naan persil di ko defar di ko naan ndax garab la ci jàngoro ji waaye dañuy wax ne persil bu dee aadawu nga ko jël sax nag jàngoro bët yi ñuy ragal yëpp mën nga cee mucc muy myopie muy cataracte muy glaucome ak yeneen xeetu tawat yi nga xam ne dafay jàpp bët ndax soo demee ci biir persil dafa am ferñeent yu am solo yi ñu tuddee carotinoïde yooyu dañuy aar bëtu nit. bu dee bët yi dañoo feebar dañuy faj jàngoro ji ca fekk moo tax persil dafa bokk ci ñuy fajee tawati bët yu bëri. naka lañ koy jëfandikoo moom persil wut ci 2 ba 3 takk bu ko defee nga def ko infusion nga tàngal litre ndox def persil yi ci biir ndox mu tàng bi rek ëpp ko waaw bu nuggee nga tàmbali naan soo ci jublee faju kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon boo xëyee ba ndekki xel li kaas naan suba ak ngoon wala nga def ko jus bu dee jus nag boo amee mixeur mooy gën a yomb kon persil yi ngay def ci sa mixeur def ci kaasu ndox rek 2 takk waaye kaasu ndox jus bi dafa war a far nga mixé ko bu baax waaw kaas ba 2 kaasu ndox bokk mu doon jus bu far nga mixé ko bu baax rek boo noppee nga xel ci kaas naan bu dee jus bi moom benn kaas lañ ci jël par bés ñu bañ a romb benn kaas. waaw yii yëpp nag persil mën na ko waaw ba ci jigéen ji nàmpal wala jigéen ju feral waaw jigéen ji nga xam ne dafa feral ween yi diis lool defar infusion persil di ko naan dina tax ween yu oyof waaw dina reesal ween yi waaye wut ci persil bi ci tooyaay bi nga dëbb ko noonu ci tooyaay bi tay ko ci ween bi dina tax ween bi gaaw a rees moom tamit. yii njëpp nag njëriñ la yi nga xam ne dañ koy fekk ci persil digle nañ nag toujours boo defee infusion persil wala jus de persil nga pàccal ci limon waaw kooku limon dafay dooleel persil waaw loolu dañ koy digle rek waaw nga rax ko tuuti limon am na ci solo waaw kon nag persil ngoog muy condiment saf-safal bu bari njëriñ li am ci persil sax mat na nag téeméeri façon 100 variétés de persil wala jege na ko maanaam li am ci xeetu persil daanaka jege nañ 100 variétés waaw waaye bi nga xam ne moom laay waxtaane mooy persil bi gën a simple bi ñu xam na beneen bi ñuy tuddee persil chinois boobu baax na waaye bi nga xam ne moom laa gën di waxtaane daal mooy persil bi nga xam ne moom lañ xam moom lañ gën a miin boobu nag bu dee am nga ko njëriñ yi ma wax yépp di nga ko ci fekk waaw kon nag ngeen déggee ci ne persil moom it condiment la saf-safal la waaye moom it dafa bokk ci ñu mën tuddee alicament waaw persil aliment la médicament la persil super aliment la dañ koy dundee dafa bëri ferñeent dafay faj waaw dañ koy dundee dafa bëri ferñeent dafay faj kon nag nañuy jëfandikoo persil ndax njëriñ yi kese la. bul fàttee abonné bul fàttee abonné